amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal ñu daal di dem ca Touba ginnaaw audio yi nga xam ni kon ñu ngi koy rek daal di fësal foofee mu mel ni maire bu Touba nag àddu na ci ndax mu ni ñi def li nu mel dañoo bëgg yàq rek waaye itam dañoo bëgg jaxase moo waxal kon ñu def rek audio yooyee ci ab communiqué kon lañu ko fësal waa Pastef bu Touba kon àddu nañu ci nag lu ñeel audio yooyee nga xam ni jamono ji ñu ni militant ya fa nekk kon rek ñoo ko def tax na kon ñu rek daal di bind communiqué bi di ŋàññi kon ñi lañu bëgg rek mooy jaxase leen ak maire ba jaxase leen ak kon ki fa nekk di nag Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ginnaaw gi nag ñoom ñu ni dañuy fësal kon rek jëm weddi tuuma ñeel kon li nga xam ni def nañu ko ndax du kenn rek lu dul ñi nga xam ni dañoo bëgg yàq moo waxal kon ñu def li nu mel ndax mën nañu jàpp ni li ñuy def nag campagne de manipulation la ndax dañoo bëgg jaxase yàq kese lañ ca jublu waaye nag ñaawlu nañu ko ba fu ñaawlu yam tax nañu ni li nu mel daal fi mu nekk ni duñu ko nangu te itam duñ ci ànd benn yoon ndax la ñu bëgg mooy xaajale te loolee du am fenn.